خليل يا غجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا غجا وانزلا بالتواون
البدر لما أغلق وقدر لما سبق نزل أخلاقي والهادي لأسرارك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد البدر لما أغلق وقدر لما سبق نزل أخلاقي والهادي لأسرارك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد البدر لما أغلق والقدر لما سبق نزل أخلاقي والهادي لأسرارك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل ربي صلوا على النبي صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على نيوم قال أبابك من ولو صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي ونجمك السبب كرمين صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد نيوم قال أبابكر من ولو صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد نيوم قال أبابكر من ولو صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد نانو ما قال أبابكر من ولو صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد نيوم قال أبابكر من صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد ماما خالد يجي تامبي بنكو باسو كوكا سلاب ولا نواني كوتاني ماما خالد يجي تامبي بنكو باسو كوكا سلاب ولا نواني كوتاني مباي جيجي وول جامباتول دو خاسدي دوغاغال جيلو كواي وا مو باي لا كي مو لو توب يا
ak yonen la jàngal njabootam ku ko teg ba du gëstu yàlla la woon maam yàlla yonen ta Cheikh ak Maodo la jiital ñoo ne mbay se doxal fi yow la nu woon ay salli rabbi sallu ala nabi maam yàlla yonen ta Cheikh ak Maodo la jiital ñoo ne mbay si doxal fi yow la ñu maam yàlla yonen ta Cheikh ak Maodo la jiital ñoo ne mbay si doxal fi yow la ñu kon Shamsuddin ay sa tur bi Maodo demee tay raxuloo diine xalifa yaa ma tawoolo salli rabbi sallu ala nabi mbay Shamsuddin ay sa tur bi Maodo demee tay raxuloo diine xalifa yaa ma tawoolo loxo Shamsuddin ay sa tur bi Maodo demee tay raxuloo diine xalifa yaa ma tawoolo asalaamu daan def nga def tay la mu daan bañ jëfe woo ko ba Yàlla fay la ci loolu salli rabbi sallu ala nabi asalaamu daan def nga def tay la mu daan bañ jëfe woo ko ba Yàlla fay la ci loolu asalaamu daan def nga def tay la mu daan bañ jëfe woo ko ba Yàlla fay la ci loolu kon maan gan àggagul ci berndel ku teewul nangu leen jëf yi Yàlla mbay si la woolo islam moo amati ndam tey mu am ku bëgg a dugg ci diine islam muy soxna si nekk suñu ginnaaw looloo waral ñu dagg woy ñu doon woy léegi pour ndeysaan incha allah shérif dugal ko ci islam yóbbu nañ ko wax nañ ko charte yi ponk yépp Cheikh Ibrahima Niang expliqué na ko nangu na ko Babacar moo ko indi bëgg naa tamit mu wax mbooloo bi li waral soxna si bëgg a tuub ko waxee mbooloo bi après ñu jublu ci mbir bi. yaakaar naa daal wax ji soxlawul muy bari trop yàlla daf ma defal ma toxu ci kër googu moom mu ñëw dëkk ci kër gi waxtu bu nekk muy fréquenté sa biir néeg muy jege sama soxna loolu mu taxaw ne comme que gis ni moom ni ñuy pratiquer ci biir néeg bi moom mu sedd xolam mu taxaw ne daal bëgg na bu sama jabar taxawee fee ci kanam di julli moom mu taxaw fii ci ginnaaw di julli ne daal loolu doy na ko ba utul fenn fu mu dem mu ñëw ba ci man ne ma yow laa bëggul ma tuubalal ma dugg ci diine islam lu doonte am naa jëkkëru jullit ma ne ko kon nañ bàyyi ba 25 mars mu ne ma loolu dafa sori c'était dans 3 mois ma ne ko yaakaar naa daal bés bu gën a màgg bés boobu gisuma ko fi waaw nañu def nag ñu bañ ko yàkkamti parce que looy bu dee yàlla tax ngay def bu dee bi la 25 mars di nga xàddi bu dee yàlla tax di nga appliqué bopp ba tey nag xàddi waxtu bu nekk mu fàttaliku dëkk mu ko fàttaliku di mu fàttaliku ba ma ne ko àjjuma bii ñëw yàlla dogal nag moo nekk nii suñu ginnaaw loolu daal moo ko jóg dugg fii di wax naa ko nag ni islam am na weeru koor islam am na ay ponk julli da nga koy def da ngay muur say cër ndax yàlla la ko sant da ngay topp principe bu diine yëpp bàyyi kéem kattan lin la sant ni la nga ko bàyyi soo amee wërsëg te nu woo la makka da ngay dem da ngay génne azak wan naa ko nu ñuy jàppee wan naa ko nu ñuy sangoo janaaba bu gannaaw bu tuddee baatu seede yi ndax fi rek tudd ko bu sangoo janaaba yéeféer bu sangu la waaye bu xasee tudd baatu seede yi nag si lay am droit sangu janaabaam mën wér ma ne woon nag comme shérif mi ngi fi mu def tabarrukan si làmminam mu jaarale ko si seede yi mu wax ko bu ko defee mu dem sangu ji janaaba léegi mën julli timis ak géeye
soxna si tuddee nañ ko soxna Rokhaya Ndiaye di waajuru Seydi Aboubacar Sy. mbooloo mi Chérif nee na mi ngi julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw bu mu sante yàlla ba noppi mi ngi wax bismillahi rahmaani rahim nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nee na nanu bokk santandoo yàlla ñun ñëpp si bés bu barkeel bu tedd bi am ay waxtu yu diis si wàllu ijaaba tombeek muy yawmal jumaa tombeek xadara bii mu jóge ak jataay bu màgg bi. nee na li sëñ Mansour di wax ni bés bi dafa ala dawme nee na moo jot suñu bés bi dafa nekk aljuma nekk jotaayu tijaan feesaat dell si nuy def anniversaire u sëñ Babacar Sy nee na jotaay bi daal xéwul kese la. nee na Cheikhuna Tijaani Chérif radiyallahu taala taalibeem bi nga xamante ni moom moo tax def jotaay bii mi ngi seede ni xalifa yàlla la waliyu bu sell la. nee na mi ngi ndokkeel boppam di leen ndokkeel si ki nu am si wàllu xam-xamam ak barkeem ak wilaayaam ak matam ak li mu doon mi ngi ndokkeel boppam di leen si ndokkeel. nee na mi ngi abbati lamminu maamam Cheikhuna Tijaani di ñaanal sëñ Babacar Sy li mu tagg Cheikhuna Tijaani ak way yi nu mu mel diis way yooyu yëpp yar na ko sa mbëndal si leeram te ñu nit buñ si ñàkk am li mu fi tagg ni mu day yëpp yal na ko yàlla sa mbëndal si ruux Seydi Babacar Sy defaale si ñun ñi nga xamante ne ay taalibe. nee na sëñ Babacar Sy doy na lool si boo tuddee turam rek nga ni radiyallahu taala anhu moo lay wan ni dafa bokk si fu nuy naanee bokk si góoru yàlla yi ba tax turam rek dafay jëriñ. nee na mi ngi julli si yonent bi di santat yàlla di ñaan bés bi nga xamante ni ñu ngi koy tant yàlla bu mu nekk mujj tant yàlla na dem ba sëñ di ko awante te nee na yan si yàlla def barke ak yiw comme nu turu daayira bi wéyee tur bi alxayri wal baraka nee na ñaari tur yooyu muy xayru di yiw wal baraka di barkeel yàlla sotteeku si waa daayira bi yëpp. nee na mi ngi delluwaat di sant yàlla di leen ko santale di ñaan ñi fi teew ñëpp mi ngi leen di gërëm di leen sant di leen nuyu si lamminu xol ak bëtu xol ak loxo xol mi ngi koy jox képp ku toog si góor ak si jigéen di ñaan lépp loo xamante ni ñu yàlla la yàlla na ko yàlla wàccee suñu jotaay defal leen ko defal lu ko ñun ñëpp. nee na nu ngi sant yàlla di ko ñaan yàlla na defal kattan ak yiw ba bi la xalaat bu rafet mu sax si ñun nu koy def ay ati at te bu ko kenn na tardé si wàllu yaram bu wér ak si xel bu dal ak si wàllu poos bu ko fekkee. nee na incha allah rabbul alamin ñi fi amul woon mbën ñëw ak ñoo xamante ni ñëw na te indaale ay aajo kenn ku si ñun yal na yàlla ko jàll aajo biir ak bu biti. nee na bu leen tay yi si di ko way
deneen di way sëñ Babacar Si ndax képp ku ko way way nga Cheikhuna Tidiane te képp ku ko way Cheikhuna Tidiane way nga yonente bi comme sax leen si bu la si kenn génni wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yal na nu yàlla nangul te jëfal nu yiw ngeen dëkk loxo yi mu ñaan ay waay jox sil na bay mbay ti waawanal ki jox sil na bay mbay ti waawanal Fawadu Farma Jóob jox sil na bay mbay ti waawanal arab la Kumba Caam jox sil na bay mbay ay jox sil na bay mbay ti waawanal waaw yàlla bi yonen bu ñu gis ci yow ak Cheikh sa Maodo ñoo ko doyloo te moo ko ñëw moo tax ñu tënku ci seen ndigal dafa ko may moo tax ñu rey suñu rey ci tool bee seen i ñëw rey na seen i tool handar bu demee sax ci waa jabandu raw ci mbay jabandu raare mbay jabandu raw ci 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 mbay xawsu bangi Seex Seydi Abubakar Si ekere jaraman yaanu doy seet ay waay xutubu bangi ni xawsu bangi Seex Seydi Wat wele ma cega arab la kumba yaanu doy seet moro أبونا أبو بكر وإن كان بالخبر أدينا
هدينا بزيغان إلى آخر دهري أبونا أبو بكر وإن كان في الحرب ردينا بشيخان إلى آخر دهري أبونا أبو بكر وإن كان في الخبر هدينا بزيغان إلى آخر دهري أبو بكر وصفصل ما بكر لفريد علينا بشيخان إلى آخر الدهر أبونا أبو بكر ñëwaatنا وإن كان في الخبر هدينا بزيغان إلى آخر الدهر أيوة جوابنا الأسول يا كاريكا ولا كمسيق ولا بين أين أذهب الرسول كل ور خليفة سبسن بابك المختار يا سيدي مر سيبك بنا أيضا لم تجد تخرجك أمدا لرب بكريم الخزنات كل ور في أيقنا أبكاتك ميت خليفة أيوة المختار يا سيدي مر سيبك بنا أيضا لم تجد أكيد جل على خير البرية في من حوله خير يرى بقرني dañuy jox kilifa yi ñu def ñaan bu ñu joxee ñaan ñu ñaan ba pare ñu soog a dugg ci programme bi jox président Sidi mu yëkkati ay kàddu bu paree luñ ciy teg ñu teg ko ci jox Ahmed mu def waxtaan bi bu paree sunu papa Souleymane synthétisé xam naa guddi na waaye guddiwul ngir yàlla jataay la boo xam ni amul perte kon ñu taaxiirlu ndax Ahmed yàlla may na ko xàmmee ba waxtaanam yomb na consommé ndax du jël temps dafay dañuy wax sunu papa Cissé mu joxe ñaan ñu ñaan mu ne ñu ñaanu Seydi Hadji Malick gi rek muy Fatiha ayatul kursi suratul ikhlas falaxeex naasi salaatul Fatiha def ko àddee sëñ Babacar Sy yéene ci jataay bi amin gannaaw ba ñu sant yàlla julleeti si yonent ñu
ngi sant sunu sëriñ sunu soppe sunu yaakaar tey ak ëllëg sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala li waral bés bii ñu sànni kàddu yu gàtt ma faral di wax bésu sëriñ Babacar Sy ku muus ba def ci sa alal ngir bëgg mu jag donte boo ko deful mu jag ndax mën na boppam waaye ku muus ba dugal ci sa dërëm wax dëgg yàlla ñu sant la kon dinañu sànni ñu jéggalu ci baat bi ci cant gi dinañ ci jiital balaa ñoo cant sax ñu nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoo toog suñu ginnaaw di jiital ci nuyoo gi sunu baay Alxaaji Malick Cissé Jinge bu Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di xalif général de Tidiane mu ñëw fi représenté ko kon bu ñuy nuyoo ci moom la ñuy tàmbale mu jotal ñu suñu nuyoo ci Serigne Cheikh bi mu fi teewal ñu jóge ci moom wàcc si jëlaat nuyoo suñu responsable moral Mawlaaya Abdoul Aziz Sy Al Amin di jël nuyoo moom it di ko teg ci loxo sunu mbaay Alaaji Malick Cissé Jinge ndax mën na leen teewal ñoom ñaar ñëpp te matee na ko ak délégation bi mu àndal sunu mbaay ci Ahmed Tidiane Niang wàcc ci ñaar ñi nga xamante ne ñoo war a taxawee bés bii di sunu pap Souleymane Biri Paye gars yi di ko woowee sunu directeur de conscience moom li ñu ci sore dañ koy ñaanal lu wér ñaan yàlla guddal fanam te mu ànd ak wér di nuyu daayira yi fi teew yëpp te bëggoon nañu tudd ñëpp mais comme temps bi daf ñu njatt ñu nuyu président yi daayira yi fi nekk yëpp di suñuy mbokk pas-pas di leen ziar ak mbooloo yi ñu àndal yëpp waaye di beral ngërëm daayira ak yi Baye Khalifa junior bu Angle Gumba ñoom ñi nga xamante ne ren ñoom ñoo wuutu daayira étudiants yi daaw ci moment bii ñu doon leen rendre hommage ren suñu mbokk pas-pas yooyu la ñu rendre hommage ci bés bii et balaa kilifa yi di jël ñoom it dinañu wax suñu président bopp Mamadou Faye dina wàcc fii ñu jox leen liñ leen bëgg a jox par rapport ak bés bi Serigne Babacar Sy bu continué wul doon sunu modèle kan moo mën a taxaw sunu kanam ne moo mën a continuer nekk sunu modèle sunu askanul wul ci Serigne Babacar Sy kan moo ñu mën a yilif ginnaaw
lépp si kàddu Serigne Cheikh rek ne ko sama territoire xol wéet na ak sa cofeel Serigne Babacar Sy di ko wax xalaalaki jawwul xalbi yaa tayra xubbihi fa bii di bi xayrin wasfir asaada tayri sama territoire xol aménagé naa ko ba mu set ma jël picc cofeel Serigne Babacar Sy approvoisé ko si approvoisé ko si picc cofeel Serigne Babacar Sy kon moo tax ndawam yi ma xam yaakaar ne ku yaakaar ne système mën na tax ba ñu nakkarlu wala ñu dugg ci lu lay avorter seen dund nga dee ndax lépp loo xam ne mën naa jur nakkar ci suñu xol suñu cofeel ci Serigne Babacar Sy remplacé na ko ba pare Serigne Babacar Sy dafa sànni te ku ne xam ne jam na rama fa asaaba seydi kulla isaabati lan moo des ñu fexe lu ñu ko sante moo waral daje bi kon xamdan lillaahi shukran li Seydi Aboubacar Sy te nee nañu ku gërëmul nit doo gërëm yàlla ku namm koo gisul am na ku tax bu ñu matee yàlla jaam mat yonent bi taalibe am maam bu mat maama tax kon nag fii may daanele samay kàddu di ci yóbbaale ñii nga xamante ne ñoo bokk daayira muy waa xayri baliyet xayri wal barakati en tant que président di institution divine ci xadara Serigne Babacar Sy di institution divine ci xadara Serigne Babacar Sy bu valable ndax daayira bu Mawlaay Abdoul Aziz Sy Al Amin jox ndigal valable nga kon nag ci turu daayira bi yëpp ak képp ku nekk ci tànt bi ñu ngi wax yaminuka la ansa yaminaka daiman abal fadli mali xayri zikraka min zikri assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu gën jéggal ci kàddu waaw auzu billahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim mbokk yi fi daje yëpp ñoo leen di nuyu si baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di ziyaara di baalu ñëpp ak di leen baal ak di ñaan yàlla yiw bu ñu fi dajale yàlla na ko yàlla nangu di nuyu rekk kilifa yi toog nii di jaar fu président Sidi Sané jaar di ci jiital sunu waajur Alxaaji Malick Cissé si lu mu représenté yëpp tey fii ci jotaay bi di rekk yëbbante fu si li jaar sunu ziyaara tëbbu ci alxalifatul aam li taifati Tijaan muy Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu yóbbaale njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy yëpp kàddu yi du gudd moo naka ban a jar ngir yàlla Pape Bili moom lépp sunu compagnon yi sunuy nawle bu ñu defee lii fóonante di saafone ci bunt bi sunu xameel bu yombee yàlla ak Pape Bili mi la mag di sunu wéyjur alxaaj Ngaala Pay di frère am newoon sunu wéyjur ci xadare bi nàmpatal ñu ci
moo toog rek xëy xam ne Ahibahi Khalifati mi daayira mission la kon sunu taxawaay ak sunu orientation ak sunu yoon bu ñu war a jaar wóoluwul kenn ku dul Souleymane Faye Bili allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim fi yaakaar ni gannaaw bay gana wuute kanama ay waay amulo yàlla xamoo mbay si xamoo seen loxo Seydi Mbaye mooy géeju xam-xam mu ci nar say tere tey ay waay soo dajeek mbay sukkuram nen du bëre xeer kenn du mbay am xam-xam am wilaaya am diraaya ami may le ko bur laaw defal an ko nekar mooma toray ya rabbana fi ardihi wa samaihi yanbi amitna ala tasdiqihi istithna'ihi fa inna wadul ashwaqi ya yambidaihi يسوق علينا العسر دون اللقاسه الدين لم يكن فلا كانت في الدنيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه صلاة تعرفنا بها إياه. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, noo ngi leen di ndokkeel ci takkusaan gu tedd gi nu jiital ci nuyoo bi sunu baay bi toog représenté fi xadara bu tedd ba ci Tiwaawan, muy suñu papa alxaaji Malick Cissé Jingi. sama sëriñ la ñaari yoon. sama sëriñ la parce que lu ma jàng moo ma ko jàngal. sama sëriñ la ci tariqa bii. kon sama ndeyjoor la, sama càmmoñ la. ñaanal ko rekk yàlla na ko yàlla may gudd fan gu ànd ak wér ci barke Cheikh Ahmed Tidiane Sy, barke Mawlaaya Cheikh Abdel Aziz Sy. ñu nuyu beneen baay comme ni ko président Sy di waxee ak suñu mbokk mu baax mi Mamadou Mboub mooy suñu directeur de conscience ñun ñëpp. Sëriñ Abdou boole noog moom ni li sëñ Babacar Sy bëgg nee na xam na ko, ngeen dëggu. nu nuyu ko ziar ko. Mamadou Mboub dañu ko nga toog, ma ni ko non man d'accord moom mu toog, nay soox rek ànd ak noonu ndax ba nëga ni sëriñ Abdou toogagul kon du mën a toog. te neewoon naa sëriñ Abdou ca Parcelles am na ñu lay wax sax nga toog, waaye na nga xam ne boo toogee bukki yi reereenu.
moo tax Amadou daf ko yërëm waaye am na koo xam ne kenn du ko yërëm nekk ci rek yàlla na ko yàlla dëgëral ba li mu bëgg ci ndaw ñi bëgg ko ci xadara bi yàlla defal ko ko. ñu nuyu sunu beneen tonton Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niang bu Alxaaji Tidiane Niang. Alxaaji Tidiane Niang maam la ci nun sëti tariqa bi Serigne Babacar Sy joxoon ko autonomie boppam biig rek maa ngi koy tudd ci bi may waxtaan ca kër Alxaaji Amadou Lamine Diène ñu nekkoon ay mag nekkoon ay confident ci sëñ Babacar Sy ndax damay wax toujours ni li ko yàlla defal moom sëñ Babacar Sy bariwul wali yu mu ko defal wali yu mën a gunge génération buy jeex mën a gàttandu génération buy tàmbali li tax mu mën a gunge génération buy jeex mooy mag ñi dañoo féete woon ak moom ndax xam guñ ko xam moom mu féeteek ndaw ñi ndax sopp guñu ko sopp moo tax mu mën a gunge ñii mën a gàttandu ñii maa ngi koy wax barki démb ca Tëngéej man leen particularité am par rapport ak yeneen wali yi ñi ci ëpp yàlla da leen abal seen wilaaya moom wilaayaam yàlla da koo may man leen parce que kenn ku ci nekk ci wàllu yi yàlla jeex na benn 24 heures boo sédd sa bopp mbaa nga sédd sa soxna mbaa nga sédd sa doom mbaa mbooloo wër la ba nga fier ca mbooloo ma nga nekk victime mbooloo ma ca booba jamono wala nga bind sax sa dënn fees nga tuur ko ci këyit yàlla xool ni yaa ngi bind ci moom waaye sédd nga sax bopp ci li ngay wax yàlla ni la tey lii moom yaa ko moom bokkuma ci moo tax ñoom ñëpp kenn ku ci ne yàlla laa abal sa wilaaya mu ngi mel ni nga yor sa portable rek di nga am crédit mais léeg-léeg nga làmb réseau bi daw doo jot ki ngay woo sëñ Babacar Sy nag yàlla da ko may wilaaya gi saa bu ko làmbee daj ko maa lil xalifati mislun fi tasarrufihi wa fi tasarrufihi sirrul wilayaati loolu la ko yàlla defal kon ñu sant yàlla dañu laaj Serigne Cheikh Tidiane Sy ni ko moonu féete fépp fun ko war a féete mu ni ci ñeenti dimension rek ngeen koy féete bu jëkk bi mooy fu ngeen toll na ngeen di ko ñaanal ndax nee na ngeen di ko ñaanal mooy ñaanal seen bopp mu ni bi ko ñaareel fu ngeen di ñaane na ngeen ko dénk seen ñaan nee na sëñ Babacar Sy ku ko dénk sa ñaan du sànku ndax diggante fi nga naan allahuma ci sa der ak fa yàlla nekk dafa sore nii addu kalpa yi amee ci mbedd mi bu ñu la gisee xaalis fexe ba ndax la nangu ko ci wàllu ñaan am na wali yoo xamante ne ay addu kalpe lañu dañuy confisquer sa tuyaaba def ko ci seen compte te dara du leen ca fekk dana feeñ ci waxtaan wi ndax dama seetaan seen exposition bi ma xam ni tey da ngeen a jël la dimension mystique de sëñ Babacar Sy moo tax li ma bëggoon a waxtaan ak yéen sax dama koy teg na le waxtaan ak yéen ci liir gi nu tey siir liiral sëriñ Babacar Sy moo nu ko liiral ndax ñoom ñaar ay cheikh lañu sëñ Babacar Sy moom rek moo mën a firi tey siir ndax moo ko xam tey siir rek moo mën a def lecture ci sëñ Babacar Sy parce que moo ko xam moo tax mu ne na ngeen koy dénk seen ñaan fu ngeen toll ku ko dénk sa ñaan du sànku mu ni bi ko ñetteel fu ngeen toll na ngeen koy dénk seen xol nee na ku ko dénk sa xol du dee
nee na fu ngeen toll na ngeen di ko waxtaanee nee na bu ngeen defee fu ngeen toog di waxtaanee sëñ Babacar Sy nee na seen xel di yokk waaw wa abul habibi haqiqiyatun ilmiyatun xuluqiyatun min nuuriha taaatu nee na Serigne Babacar Sy c'est une réalité divine non seulement une réalité divine mais scientifique ilmiyatun non seulement une réalité divine scientifique mais morale xuluqiyatun min nuuriha par sa lumière divine et essentielle min nuuriha par sa lumière scientifique et gneuse min nuuriha par sa lumière morale et éthique taatu ca la amee képp ku ko topp ca ngay amee la nga bëgg ca ngay nekk la nga bëgg a doon te ku la kar bu la walloo mu bàyyi la mu ni ndax ci nuuru tawxiidam moom sëñ Babacar Sy ci la nekk nitu yàlla ci la amee it mën a nekk kuutaayul yàlla ci kaw suuf ndax ni wuutu yàlla ci kaw suuf du wuutu ko ci yàlla gi du wuutu ko ci ñu jaamu la waaye comme yàlla mënta nekk nit il faut am lu ko wuutu ci nit foofu la nekk xalifatullahi fil ard nee na nuuru maarifaam nee na moo tax mu mën a am inspiration divine nee na nuuru imaanam nee na moo ko tere lu xaraam Seydil Hadji Malick Sy nee na ci jataayu wazifa ak jataayu xadratul jumati nee na ci la tiijaan sànnee cravache ku dul tiijaan nee na itam ñu sant yàlla ci may gi mu ñu may ñu nekk njabootu Seydil Hadji Malick maa ngi koy wax biig ay mbooloo man leen yonent yi day nubbu wala ñu ko ëppale waaye ëpp lu ñu ko jom man leen yonent yàlla Yuusuf yonent la keroog ba mu jekkoo ba jël fonction dafa toog ci trône ba daan ni alxiqnii yàlla alxiqnii min as-saalihiin wa tawaffanii musliman keroog boppam rek a ko intéressé waaye Maodo ba mu jëlee fonction moom dañu alxiq jamaati bi haulaay bi qiirati al axyaari al anbiyaay ci ngay xamee ni nubbu woon lañ ko ëppale mais ëppale wu ñu ko jom ndax ni muy jëlee responsabilité ci kanamu borom ah man Xaaji Malick rek wax dëgg yàlla bëgg naa nag gaay yu baax ya sa tànneef ya di yonent yi ak mursalun ya nga dugal ci nag ñi ma am mu ni kon itam nu sant yàlla ci may gi mu ñu may pour ñu nekk njabootu Cheikh Seydi Aboubacrine Sy bi fi Maodo jógee mag ñi dañu daje ñëw ni ko est-ce que duñ la organiser benn tournée pour nit ñi xam la mu ni ah daf ko jar mu ni yàlla xamal na ma ni ma fii ba àddinay tukki famille boo dem ka ca gën famille boo dem ka ca gën danaa ko nampal ci sama leer mu soog a xam lu meewum yaayam di saf xatta wa fil atfaali minhu maasirun taarrafu bi nuuri fiihi qabla xaliibihi loolu nag bu nu toogul ci keppaaru tey sante ko yàlla dañuy nekk
ku ingrat dañuy bokk ca ja yàlla ni vraiment santu leen innal insaana li rabbihi lakanuut bañ a bokk ci alkanuut ndax alkanuut sharia da koy wattu ñu ni ko lu tax mu ni alkanuut bu jotee ci man dootuma jot ci farat alkanuut tariqa da koy wattu ñu ni ko lu tax mu ni su jotee ci man dootuma jot ci yiw alkanuut xaqiqa da koy wattu ñu ni ko lu tax mu ni bu jotee ci man dootuma jot ci ngëneel alkanuut mooy koo xam ne du gis mukk li ko yàlla defal li ko yàlla def rek lay gis moo tax yàlla ni innal insaana li rabbihi lakanuut mu ni nag ngoon gi tey dañu àndandoo pour sant yàlla ci moom moomu Cheikh Seydi Aboubacrine Sy radiyallahu taala anhu mu ni pour ma duggal leen rek ndax waxtaan wu gàtt laa ko bëgg a def dama ko bëgg a résumer ndax xaj na li leen di jariñ kilifa yee leen koy wax di Papa Souleymane Bili Pay comme ni ko suñu mbokk mi baax mi waxe mu ni yàlla su moomee al asmaa al husna nee na yonent bi moom al uswa al xasana yonent bi boo gisee mu sol xarisun aleykum dafa xër ci jullit yi double fonction la am double rôle bëgg a juger nit ñi ba pare nekk seen avocat looloo ko tax a sonn di juger koy plaider yonent bi mooy juger jullit moo koy plaider ndax bëgg naa protéger loi yi waaye bëgg naa protéger jullit moo tax moom rek moo incarné martabatul istiqaama ndax huwa allazi tamma maanaahu wa kamma suuratuhu al itmaam ak al ikmaam ñaari yooyu boo ko dajalewul doom sa istiqaama du mën a mat moo tax Cheikh Ahmada Tidiane Serif sax ba ko magi faas yi di ñaanloo dañ leen mën a tut a nekk xabu la fi des moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sonn ndax day juge jullit te bëggul bu gaay loolu nag da ko donale xalifaam yi mu am te kit ci am tey di ko waxtaane mooy Serigne Babacar Sy mu ni moo tax yàlla bu moomee al asmaa al xusna nee na yonent bi moomam al uswa al xasana asmaa al xusna nag mooy taysiir di juróom-ñeent fukki turi yàlla ak juróom-ñeent dañuy wax ni yàlla ñetti junniy tur la am junni bu jëkk bi ku bokkul ci kooru malaayika yi xamoo ko junni ñaareel bi ku bokkul ci kooru jinne yi xamoo ko junni ñetteel bi 300 nga ca Zabour 300 nga ca Tawreet 300 nga ca Injiil muy 900 mu des 100 yooyu moom la séddale ci biir alquran Fatiha am na ca 5 Sooratu Baqara am na ca 26 noonu la ñu ko toppee ba alquran jeex Seydil Xaaji Malik ni alhamdulilahi si taysiir yàllaahu nazma daraar muy 99 perles yooyu nga xam ni mook Serigne Babacar Sy ay nawle lañu waaye pour nga dégg ko il faut nga dugal ko ci alxuruful xijaaiya te mooy alphabet bi moom itam di 29 juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ñu dugal ko ci biir 29 jël 29 dugal ko ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ba ca jëkk mooy alif ustaas nga wax ko allahu taxaw fee ahadu daw aaxiru daw taxaw fee di la xool bu ca topp baa
baari u génn basiiru daw badiicu daw baasitu daw baaqi daw barru daw taxaw fële di la xool bu ca topp taa tawaabu génn bu ca topp saa ñu fëgg ko ci baaxisu moo ko tax a complexé bu'istu li utamima makaarimal axlaaq bu ca topp jiib jabbaaru daw jaliilu daw bu ca topp xaa xakiimu génn xayyu génn xaqu génn xamiidu génn xafiisu génn xaliimu génn xasiibu génn taxaw fële di la xool bu ca topp xaa xabiiru daw xalaaqu daw xaaliqu daw taxaw fële di la xool bu ca topp daal ñu fëgg ko ci yaawatu dinaa la wax ca kanam lu tax mu def nawle sëñ Babacar Si bu ca topp zaal zul jalaali wal ikraam génn zul quwatil majidi génn taxaw fële di la xool bu ca topp raa raufu génn rahmaanu génn rahiimu génn razaqu génn raqiibu génn rafiicu génn rashiidu génn taxaw fële di la xool bu ca topp zaal muy raa zayir za ñu fëgg ko ci yaa aziz al izzatu lillah wal izzatu lir rasul wal izzatu lil mu'minin dinaa la wax léegi ci kanam lu tax mu jàppe Serigne Babacar Sy collègue bu ca topp siin samiu génn salaamu génn sariu génn taxaw fële di la xool bu ca topp shiin shahiidu génn shadiidu génn shaakiru génn shakuru génn taxaw fële di la xool bu ca topp saad saadiqu génn sabadu génn sabuuru génn taxaw fële di la xool bu ca topp daar addaar génn bu ca topp taa ñu fëgg ko ci zittur bu ca topp zaa zaahiru génn taxaw di la xool bu ca topp aynu alimu génn azimu génn aliyu génn afu génn afuwu génn taxaw fële di la xool bu ca topp xayb xafaaru génn xafuuru génn xaniyu génn taxaw fële di la xool bu ca topp faa faatiru génn faalu génn fataaxu génn taxaw fële di la xool bu ca topp xaaf qaxaaru génn qaadiru génn qawiyu génn xudduusu génn qaabidu génn qayyuumu génn qariibu génn taxaw fële di la xool bu ca topp kaa kariimu génn kabiiru génn bu ca topp laa laam latiifu génn laa ilaaha illallah génn muy baatu ngor laa ilaaha illallah mu ni mattiinu yaa waajidul waliyu rabbiya yaa xamiidu yallaahu yaa aliyu yallaahu ñu ni Seydi El Hadji Malick yaa mu ne alimu yaa xaqu yaa wakiilu maajidu yaa gafuuru yaa xayyu yaa xayyuumu yallaahu ñu ni Maodo yaa mu ni shakuuru jaamiu yaa majiidu rabbiya yaa kabiiru yaa muxsitul azimu yallaahu ñu ni Maodo yaa mu ni qawiyu muxsil muidul mubdiul samadul muxyil mumiitu ra'u ful barru yallaahu ñu ni Maodo yaa mu ni tawaabu yaa mutaalil waaxidul ahadul maaniu yaa daaru yaa naafiu yallaahu ñu ni Maodo yaa mu ni maalikul yaa maalikal mulki rabbi zal jalaali wal ikraami shahiidul badiiul haadi yallaahu ñu ni Maodo yaa mu ni yaa
nuuru muntaqimul qaadiru muqtadirul mujibu yaa waduudu yallaahu ñu ni Maodo yaa mu ni yaa awwalul aaxirul karimu zaahiru yaa raqiibu baatinu yaa xasiibu yallaahu ñu ni Maodo yaa mu ni muqiitu yallaahu yaa jaliilu rabbi wa yaa xafiisu yallaahu yaa xakiimu yallaahu ñu ni Maodo yaa mu ni afuwu yaa waarisul baaqi rachid duwa yaa sabuur yaa rabbana yallaahu yallaahu tënk 99 noo yi yàlla am kon diggante alif gi ak yaa gi fa la yëf ya nekk diggante alif gi ak yaa gi fa la yëf ya nekk diggante alifu Aboubacar si Aboubacar ak yaa ga ca sija fa la yëf ya nekk yaa wax léegi ni abuna Aboubakirin wa in kaana fil qabri radina bi cheykhan ila axiri dëhri nga dem ba ca feeba ni yaminuka laa ansa yaminuka laa parce que si kenn du ko binde alkubeer yaa la ñu koy bind mag ñu jëkk ñi bi Maodo feeñagul alkubeer la woon waaye bi Maodo feeñee ba yaa feeñ léegi yàlla sama sëriñ d'accord nga ci wala d'accord ci Maodo nag tënk ko ci rabbun tabaarak aw rabbun taxaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi allah mu tolloog ka ñu jëkk a inspiré musique dëpp ba mu dëpp moom la Maodo dëppee wa ja'alna minhu tablan min tubulil xayri damdam wa darabna bihi damdam summa damdam summa damdam Serigne Cheikh ni bokkut ak damdam nag ja ca alquran ka jëkk inspiré wu ci musique xandali picc mu ñuy wax xandali moo ko inspiré mu dégg ko ca 3 heures du matin rek dégg daq waaje jóg crochet ay bantam ba ci sunu musiciens yu mujj yi bi ñu lay jàngal la musique foofu la ñu duwee ñu dale ko jàngal xawma école primaire xawma secondaire ay dooree fii mi sol laa xawma mel ni nag moom ëmma dafa porter message bu xóot bu yaatu bu diis moo tax yi fi xew-xew waaye nag boo leen bëggee yéen ndaw ñi suñu yaakaar yokk dañuy dellu ci recommandation yi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy joxe nee na émotion yi dañu ko remplacer énergie pour agir lu am solo la parce que nag ñu tudd sa kilifa wax la dayoo wax la fi mu jaar wax la li mu doon ak la mu daj ba doon ko nga xalam bu tëdd rek mu jeex parce que tu t'es laissé gagner par l'émotion ku am kilifa bu toll ni Serigne Babacar Sy am maître bu toll ni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy am kilifa bu toll ni Serigne Abdou bu nekkal leen ci biti teg bëtam ci yow di ñuy jàngal di ñuy encouragé di ñuy nampal yaa war a gën a dëgër émotion bi
am na koo xam ne kenn du ko bëggee dañ koy roy côté boobu góor yaboo lu ñu mën ci effort nañ ko def ndax kat sëñ Babacar mi ngi leen fi tudd baax na ba pare baax na ba pare li am ma wax ñii ci moom bàyyi na lu bari lu mu wax te loola dootul dellu gannaaw soyez très fort loolu daal lépp neex na lépp rafet na waaye loolu daal moo ma xaw a ku xam fële sa kilifa di xaar ñu wax la mooy kan ngir nga am kattanu def ay jéego uti ko amatoo droit xalam amatoo droit émotion yi neutraliser tes énergies ba nga inerte yaakaar day xaw a tas te bi ñuy ñëw maa ngi ci waxtaan ak moom li ñuy desee ñun njabootu sëñ Babacar Sy Alaaji Malick njabootu moom Alaaji Abdoul Aziz Sy njabootu moom Alaaji Mansour ba ci sët yi tey ñun ñii li ñuy desee ci liggéey ak taxawaay ak xàmmee ak jëf par rapport ak suñuy kilifa li ñu fi sotti ci xam-xam ci orientation ci kattanu xel ak kattanu xol ak kattanu roo ku ne xam na ne kii li mu wax ñëpp dëgg nañ te lu mu wax rek teg na ko ci lay du leer waaye nag damay laaj ñun ñi mu ko wax fi Serigne Babacar Sy teg baar bi lan lañ ci defagum defaguñ ci dara ba tey ñu ngi yem ci di ko bëggee ak di daanu te ñaar yooyu benn wàllu quand on a le meilleur des êtres de l'humanité, on a deux responsabilités. Bu njëkk bi mooy être parmi les meilleurs dans l'humanité. Deuxième bi mooy l'humanité ne doit pouvoir compter que sur les disciples de Sëñ Babacar pour s'honorer. ki àdduna taxaw ci xaar nga honoré ko ngir sa sëriñ li mu defal humanité ak fa mu ca tallu yow nga war a honorer humanité ci sa taxawaay amoo droit jooy amoo droit daanu amoo droit jaaxle man li ma gëm mooy yéen ñii toog la jeune génération de la Hadara de Tivaouane boo leen relevé wul les défis de l'humanité réglé wu leen les problèmes de l'universalité addina bi fi jóge fi mu nekk parce que suñuy kilifa la ko yàlla dénk ci jamono kon bu solution yi jógee bu fii ñun njaboot yi ñoo yëkkateegul suñu bopp ba tolloog fi ñuy xaar dañuy yokkaat kattan dañuy yokkaat taxawaay gis nga li mu fi résumé yëpp daf leen woon ne seen kilifa muy sëñ Babacar dafa incarné Alquran ba mu jeex ba pare teg ci njàngale ak yar ak orientation bu tax kenn ku nekk ci njabootam war a mën a doon Alquran jafewul wallahi jafewul boo ko jàppee texte bu tàmbalee ca Baqara ba Naas ak li ci nekk ci ayat ak li ci nekk ak ci turu yàlla comme ni mu ko waxee léegi da nga naan dafa jafe waaye moom incarné na ko ci boppam mais bi mu koy incarné
defu ko saafara naan ko suñu kanam defu ko téere bu mu takk ci loosam am ma démontré na leen léegi de ci yitteem ak prédestination waaye ci yitteem la fexe ba qualité yooyu yëpp mu ràngoo ko wax na ko léegi ñi ko ko seedeel duñu ay malaaka ay nawle doomu daaraam lañu kon nag ñun ñoo war a fexe ba roy ko ndax kat sunu maam si Hadji Malick nekk ku la ne sopp naa te cofeel ga mu tudd proclamé ko jurul roy weddi ko ku sopp topp te ku topp rek nii bu ko defee lii mu wax dañuy wax ne alquran yëpp ñeenti principe rek la ñeenti un principe divin un principe humain un principe moral un principe social ñeenti yëpp ñun njaboot gi la interpellé un principe divin bu samp ci benn valeur socle bu ñuy tuddee iman ñu articulé ci ay jaamu julli cal aji màkk cal woor cal jënd asaka cal waaye Serigne Cheikh ci dégg moom nee na gën naa yaatu loolu inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar xam nga moom naka la ko firee nee na la prière c'est la sacralisation de tous nos actes au quotidien si elle cesse de l'être malheur à ceux qui par ignorance deviennent les victimes de la prière car la prière est à l'âme ce que l'engrais est à la surface du sol où il l'améliore où il l'écrase. C'est une question de dosage. C'est Cheikh Tidiane Sy, c'est surtout une question d'éducation et d'orientation spirituelle. Def na ko wala def kon jaamu yàlla yu wér bu sell boo xam ne ko tungoog mooy iman bi interpellé bi un principe humain te mooy wàllu nite gii tax yàlla xool ñu gis boppam ñu xool yàlla gis suñu bopp wax na ko léegi turu yàlla yi ma fi tuddee ay attribut yàlla la naka la Serigne Babacar Sy def effort ba transféré ko ci boppam ba mu nekk ci jëmm luxusu ko naanu ko saafara da ko dundee da ko approprié un principe humain mu samp ci valeur socle bu ñuy wax ihsaan waaye ñu wutal ko valeur opératoire bu ñuy tuddee adab al adab mooy teggin tudd na ko léegi nee na dem na ba yàlla ut parcelle am parcelle ci jëmmu Serigne Babacar lu tax parce que Serigne Babacar a transféré tous les attributs de Dieu transféré na leen ci jëmmam jooju. Il est le référent. Il nous interpelle bi ma koy wax na dëgg pour ñu nekk des humains reflets du divin. Muy deuxième principe. Troisième principe moral. ñu sant ko ci benn valeur socle bu ñuy wax istiqaama. La constance dans la droiture. jub xaj bu la neexee nga tuddee ko siraatal mustaqim lu la neex nga tuddee ko waaye mooy njub boo dul génn ci moom
ci wet ak ci wetaliku mu articulé ko ci li ñuy tuddee éthique mooy foo ne sa digganteeg sa soxna sa digganteeg say doom sa digganteeg sa sëriñ sa digganteeg penc mi sa digganteeg sa bureau ba ngay liggéey sa digganteeg tool ba nga nekk sa digganteeg waa mbedd mi sa digganteeg say dëkkandoo ñu de la natt ci nekk doo mos a génn njub di xam nga dama dama dem ba suñ dund yëpp incarné l'éthique ak poser problème actuellement ci suñu réew. Quatrième principe social te mooy nekkandoo gi ñu nekkandoo ci pénc wuute ci melo wuute ci am-am wuute ci xam-xam wuute ci bind ñu seq pénc nit ak yeneen jaamu yàlla yoo xam ne ci ñun la ñu compté te mooy aljamaadaat al nabaataat al xayawaanaat te ñu ñoo ma bokk pénc mi te ci pénc mi lañ bokk te yàlla leen bind mu yaakaar ci ñun ñu war leen taxaw muy principe social boobu ñu articulé ko ci ñaari kaddu yàlla benn bi dellu ci compétition te mooy rawante bu dagal jëkkante yiw fastabiqul xayraati ilallah ku yeew rek la ngay jëkkanteeg sa borom du xaalis bu gën a bari du kër bu gën a rafet du jabar bu gën a taaru waaye mooy yiw yàlla ilal muslimina wal muslimina kulluhum halka ilal muminin wal muminina kulluhum halka ilal muxlisina wal muxlisina kulluhum halka ilal muxsinina te wal muxsinina sax ala xatari azim lañ toog ci jonkoor lañ toog waaw bu fekkee ne dañu yàpp ne àgg nañ ca yàlla te sellal ba sell ba ñu jàppaleen mën a sax jàpp bu ñu ci lu wóor parce que yàlla waxagu leen dara sañu ñoo bàyyi kon bii fay du bàyyi parce que génn bu ma am naas bay dugg ci am muslim wóoragu ma kon nag ku may ñaanal ma wér ak nag yi comme ni ko am ma waxee ak góorgóorlu rek waaw di direeku rek lu ma man bu fekkee bu ma demee ba fa ma mën a yem nag innamal a'maalu binniyaati du ñàkk yàlla seedeel ma ci sama yéene te bañ ma àgg ci sama jëf waaw mu ngoog waaw effort yi moom ba biir bàmmeel sax laay wax boo ànd ak téeméeri nawle te ku ca baax ne la yaa tax te ñuy sa nawle te nga yëg ne kenn ku ne ci ñoom nawle la ci yow dañ laa sas kon nag da ngeen ma yokk sas pour ma war a nekk seen wet ñu bokk daara ji ma nekk seen mbokku taalibe ñun ñëpp ñu àndandoo ut benn directeur de conscience muy Serigne Abdoul Aziz Sy ñu bàyyi ko ci ruq ba mu nekk ci ruq ba yore les grandes orientations ñu bàyyi Serigne Babacar Sy mu toogal ñu ci wetu boromam négocier situation yëpp balaa ñoo ñëw kon nag nañu am jomu fexe ba balaa 5 ans encore que les disciples de Serigne Babacar soient les meilleurs citoyens de la République du Sénégal ñi ci gën a jub ñi ci ëpp jikkoy rafet ñi ci dàq jaamu yàlla te sellal ko ñi ci gën a mën a dimbalante seen biir te duñu bàyyi kenn mu nermeelu pour le réussir il faut choisir. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jotol kàddu ki nu yebal rek xam naa sax nun matuñu ko ndaw waaja kilifa da ko yónni mu ne leen ma kuntu ahlan fa hum raaw nii bi zaaka ahlan fa sirtu ahla hum saadati jaahuhum azimun fa abduhum la yazaalu mawla mu ne man day matuma sax ndaw waaye ki may yónni moo ma tànn def ma ndaw xaw ma nag lu mu ko defee xanaa moo ca lay sogo mën a jógee wax ni moo ma yónni waaye li ma wóor mooy ñi ma fi fekk ñépp fu
fu ma sëñ Cheikh yónni ma fekk leen fa mën nañoo bokk ca délégation ba Souleymane mii mën na ko Ahmed Jaxate mii mën na ko Cheikh Tidiane mi moom taxul ñuy wax ak ñeneen ndax koo xam ni kii loo nekk buñ la dabee ni la kaay wuyu sëriñ Cheikh daf la bëgg a yónni nga bàyyi loola bu ko yónni wul itam foo ko seen moo ko yónni kon nag ñépp la yónni te damay wax ni sëriñ Cheikh ama yónni du sag sas la ndax bu ñu xasee la tudd ko foo jëfandikoo ñu ngi lay xool ba xam sëriñ Cheikh nag daf daan wax ni na ngeen moytu ñaar am kilifa gu baax yabal la fi barab nga jëfandiku ñu ni kuy kilifaam ñu ni diw ñu ne kii kay mut la yéem noonu dong la mën a mel mu ne boobu ngeen war a xante woo waaye am kilifa gu baax ñu fekke la fi barab nga def lu noona ñu ni kuy kilifaam ñu ni diw ñu ni moo kii naka la mën a mele nii mu ne booboo jara daw kon nag ñun ñépp la sëriñ Cheikh yebal seen mbir mii nag xawma lu xew waaye saf na ko ndax bu xasee des ñetti fan toujours maam Maodo woo ma ni ma góor gi nee na mbaa bàyyi nga xel ca ndajem xale ma ne ko waaw ba bii sax dama yeexe joxe carte yi sama doom Cheikh laa ko wax ni ko comme dafa teel a ñëw te carte yi dañ fay bari da ngay bàyyi ba mu des ñeenti fan rek nga jox nga xam ni buy dem rek di tege ci loxoom mais noonu teewul dafa xaw ma lu ko yëgal waaye maam Maodo di woo Cheikh rek ni ko góor gi nee na yëfi xale ca Sacré Cœur xaw ma fii mooy fanati Sacré Cœur bu leen ko fàtte nde tey jii bari nay programme torop Serigne Cheikh nag day koo xam ni du soppi ndaw bi ma feebaree nekk hôpital daf ne yëfi ñoom Mansour Mbaye ca Tiwaawan seen ñaanu bàyyi ga bi ma feebaree te mu jub si maam Maodo daf ma ni góor gi day daf ma ni Cissé day ma nga hôpital te man duma soppi ndaw te yëfi ñoom Mansour Mbaye jub si na kon nag nanga mu woon sa papa Abdou ni ko na ma fa jéem a taxawal doonte day soox ma xam ni kon wax dëgg yàlla moom kon ni moo ma yónni nattu la ndax ko dem bay àgg foofu waaye nag yal nañ ci yàlla dëgëral Amet mii doon wax nag surtout maam Xaadima Jaxate Kala la maam Mor Saasum moom mu doon wax maamam la moom nag Mor Saasum mooy taawu Xaadima Jaxate Kala moo ab sa jaxate mi jur sëñ Adi Touré ñoo bokk ndey ak baay muy koo xam ni kii doomu soxna la woon joo xam ni wax dëgg yàlla surtout tariqa bi lim ci wax Cheikh na Tidiane kenn waxu ko maam xaali moom taxul ñuy wax kon Amet jaajee fi yoor lan lay wax ndax boo fekkee kuy bay ca toolee di waxtu midi jotagul nga di ko jaajëf mooy danga koy soññ ni ko gën a la góorgóorlu waaye buñ demee ba tàkkusaan nag ne buñ ko ne jaajëf mooy wàccal koo tax jaajëf fi yoor soññ la jaajëf fi tàkkusaan nag wàccal la ni ma na nga ànd ak sa mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Niang ndax moom xam naa dama bëgg sax rek ñu xam ni yi ci man nga jóge waaye moom fu mu nekk man na maa représenté kon nag na nga jaar ca moom ngeen ànd loolu moo tax ci timis laa ñëw ànd ak moom nu ñëw fii te it nee nañu na ngeen góorlu ba fu fi waay nekk na fay xalifa Seydi Hadj Malick ak xalifa sëñ Babacar laajunu ko nag mu sant si ndax Seydi Hadj Malick daf ni sama kër santul si yàlla la sant ku yàlla saf rek ci nga bokk sëñ Cheikh nag nee na ni ngay nekk surtout xalifa Seydi Hadj Malick wala bu sëñ Babacar ci koñ boo nekk nee na sëñ Babacar ak Seydi Hadj Malick dañ daan jàngale ku ñu ëpp xam-xam xamal la ku ñu ëpp doole protéger la ku ñu man yërëm la
ku am soxla luñ ca man ñu def ko ca ku ñu fekk ay jéem koo fay lañ ca man mu ni foo ne di fa def loolu yaa fay seen xalifa ak noo mën a sant bu fa ko sant si ñëwee te du def loolu it yaay xalifa ba mu ni tey itam sëriñ taalibe war na fexe ba du tuumaal sëriñam ndax taalibe mooy seetu sëriñ bi ci biti ci moom la ñuy xool gis sëriñ bi ni mu mel bu jagee ñu jox sëriñ bi beneen image ndax koo xam ni loo def ñu defe ni ci moom nga ko jëlee da ngay war di def lu jekk ak lu ñu mën a nettali ñii nag Souleymane mii wóor na ma ni fu mu nekk bu diine ji doon ngunu taalibe yi wala julli ci doon ay ganaar di nekk ci biir ngunul siiru ñëw te mooy seytaane bëgg a dugg ci ngunul jàpp ci ganaar yi wóor na ma ni ñii côté ba ñu nekk ci nguni li siiru du fa jaar ndekon dañ koy téye rendi ko balaa ak ci ganaar yi kon nag bu la sa kilifa yaree ba nga mel noonu xam nga ni orientation yi mu ci joxe léegi ci kilifa la ko jëlee te kilifa yi kilifa ga ko jox mi ngi koy sëpp di ko xool ba xam li mu ko jàngaloon mi ngi koy jëfeem déet waaye ku ne xam nañ de mi ngi koy jëfe ak itam sama taqrir sama rapport bu ma demee dinaa ko wax ni ko ñee day ñu jara encouragé lañu ñu jara dëgëral lañu ñu jara dimbali lañu ndaxte xàmmee nañu féete nañu waaye faruñu nangu nañoo tudd ñépp man damay gëstu ci mbindum sëñ Bamba am na xale yu fay jàng sax ay téeréem yu bari ba ma gis ca benn bis benn woy boo xam ne daf ma jaaxal ndeke ñiy sant lay wax mu ne yashkuruhu kulli bi xayri dadani ila jinaanihi wa safa day dani mu ni yàlla sama làmmiñ da koy sant samay cër di ko sant sama lépp di ko sant waaye duma ca boole po ca cant ga ba keroog may dem àjjana heureusement mu jagal sama jikko ba keroog may dem àjjana duma fo yàlla nañ fi dajawaat déwén bu ko defee ñu delloo sëriñ bi kàddu gi bu ñaan moo fi sëriñ Cheikh moo fi sëriñ Abdoul Aziz Sy moo fi sëriñ Maodo Sy moo fi sëriñ Mbaye Sy Abdou moo fi sëriñ Mbaye Sy Mansour moo fi sunu baay bu tedd Sidi Ahmed Sy ñu ngi yóbbante Ahmed ci moom sunu ziar sunu ngërëm ak sunu ñaan yàlla guddal fanam ak benn ayatul kursi ak benn xulwa falaxay naatu ñetti salaatul faatih ñaan yàlla nu daje fi déwén te déwén dàq ren bu ko namee yéen yàlla na dàq ren خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون